daleen ak jàmm ci seen bii di Makan bi TV Makan bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. Asalaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Université Cheikh Anta Diop dina ubbi waat président de la République dina ñëw Touba visite alxames bii di ñëw 92% la Antoine Diome ne li état bi diggee woon digganteem ak Touba def na ko inondation bi ëlëm na 8 état bi ci diwaanu Touba loolu la ay journaliste laaj fan lañu mujjee ak moom sëñ maam Habib Sy doomi maam Abdoul Aziz nee na tant que Sonko tolof-tolof yi ñu koy teg ñu ngi ko koy teg ci réew mi lu nekk ci jàmm te mu ngi ñaan Sonko mu wàcc grève de la faim. Diallo Diop mi fi waxoon ne Pastef am na plan B El Malick Ndiaye nee na ko du dëgg Pastef benn plan la am mooy Ousmane Sonko waaw waa libéraux yi ñoom ñu ngi xaar Karim Wade mu dellu si Khalifa Sall ak Barthélémy Dias demoon nañ seeti Serigne Mountakha Mbacké démb BRT bi dafa saaraan waa CETUD nee nañ loolu affaire bu garaawul quoi loolu affaire bu simple la rek Al Nasser Sadio Mané nga koy toj. bonne journée. jaa ngeen jëf sama gars yi asalaamaaleykum yéen ñuy sibur si seen bi di Makan bi TV ñu ngi leen di siyaat di leen bëgg di leen wax ngeen wéy di abonné te ngeen di activé cloche mais bu leen fàtte di like vidéo yi sama gars yi di leen like vidéo yi bu baax a baax ndax dana am solo ci liggéey bi nga xamante ni moom lañu